assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi nuyu mboolem ñi fi daje ñépp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko defal ko mboolem jullit. noo ngi sant yàlla bu baax nag di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. noo ngi sant yàlla ci xéewal gi mu nu defal muy def gi mu nu def ay jullit ba noppi may ñu xel may ñu ak tawfiq nu mën a topp yàlla akub yonentam alayhi salaatu wassalaam. alhamdulillah noo ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. maa ngi dimbali ko yàlla ci kàddu yi may bëgg a yëkkati ngir taf ko ci vidéo bi nga xam ne dégg nañ ko léegi. noo ngi dimbali ko yàlla bu baax ci kàddu gi, waaye maa ngi fàttali ni nooni lislaam yi dafa bari lool te dañoo xër ci xeex gi ñu xeex ci lislaam. maanaam dañ cee sawar, dañ cee am ak pastéef gu kawe. nooni lislaam yi dañoo am ak pastéef gu rëy ngir xeex lislaam. loolu moo sabab nag yoon wu nekk danañu ko wut pour jaar fa ba mën a xeex lislaam. lépp lu ñu yaakaar ni mën naa xeex lislaam rek danañu ko utiliser pour xeexee ko lislaam. xeexkat bi gën a bon te gën a rëy nag mooy ki nga xam ni dafa gëm ba noppi bëgg a gëmloo àdduna si ni jullit bi alquran dong ci la war a yem te bu mu déglu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. maanaam dafa am ci biir noonu lislaam yi ñoo xam ne dañoo gëm ni alquran képp lañ war a ci lañ war a yem. waxi yonent bi jëratu ko. yonent bi nit la comme ñun, ay waxam duñu ko jël, waxi yàlla dong la ñuy jël. dafa am ñu gëm loolu képp ku ko fas te gëm ko mi ngi ci ak réer gu metti su ko xamee ak su ko xamul. musiba gi gën a rëy nag mooy mu gëm ko ba noppi bëgg koo gëmloo ña ca des. yàlla nañu ci yàlla musal. loolu moo tax ma bëgg a yëkkati kàddu pour fàttali sama bopp, wattandikuloo sama bopp, fàttali it samay mbokki jullit wattandikuloo leen ku mel ne ka waa ji nga xam ni day wax ci ay kàddoom ni alquran dong lañ war a yem, wax yonent bi jëru ko. loolu musiba gu rëy la. kiy wax loolu sax li ñuy njëkk a wax mooy ku ñàkk yar la ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ku ñàkk yar la it ci digganteem ak borom bi tabaraka wa taala. mbokkum jullit, waa ji nga xam ni dafa gëm ni alquran dong ci lañ war a yem ba noppi di ko gëmloo adduna si. ñu bare ci sunu waa réew malheureusement ñu ngi koy gëm di ko topp. mooy ñi nga xam ni seenu gëm yàlla dafa dëgëragut lool. seenum njàng it xëy na dafa dëgëragut lool. lam leen di naxee nag mooy lañu bëgg daf leen fekk ci liñ bëgg. jullit bii góorgóorlu doon jàmbaar di nabi bëgg alquran lool nga ñëw di ko indil ay aaya alquran naan ko nañ yem ci alquran dongu di ko dëgëree say wax. su amul ndimbalu yàlla rek mën na laa topp ca loola. loolu nag laa bëgg nu bàyyi ko xel bu baax mbokkum jullit bi wallahi alazim wallahi jullit bi yàlla du gërëm pas-pasam mukk lu dul dafa gëm alquran ak sunna. wallahi jullit bi yàlla du ko accordeel ak gëm yàlla mukk lu dul ni dafa jëfandikoo alquran ak sunna. faw ñaar yi ànd. mbokkum jullit, naa laaj sama bopp, yow nga laaj sa bopp. julli yi nuy julli muy waxtu juróom yi, julli bu ci nekk ñaata ràkka la? am nga tontu bi sa xel. julli bu ci nekk xam nga ñaata ràkka la. alal ji nga yor pour nga génne ci azaka faaw mu mat nisaab bi ñaata la xam nga ko. bu matee ñaata nga war a génne ci dërëm bu nekk xam nga ko. sëg jur ak yu ni mel ñaata nga ci war a génnee xam nga ko. boo laajeete sa bopp nga wër alquran ba alquran daj doo ci fekk mukk fu yàlla waxee tisbaar nangami ràkka la, tàkkusaan nangami ràkka la. loolu ci lamañu yonent bi alayhi salaatu wassalaam lañ ko jëlee.
sunug julli munta baax mukk lu dul ni dañoo julli tisbaar ñeenti rakk, tàkkusaan ñeenti rakk, timis ñetti rakk, gee ñeenti rakk su fekkee nekkuñ ci tukki. munta baax mukk lu dul dañoo def loolu ci kuñ ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. azaka it naka noonu, aj naka noonu, koor naka noonu, ak ya ca des ak lay yàq julli, lay defar njàpp, la koy yàq, loolu yépp ci lamañu yonent bi alayhi salaatu wassalaam la jógee mbokkum jullit. waaw léegi su fekkoon sax alquran ji mu ñuy woo ni nañ ci yem bàyyi waxi yonent bi, nañ déglu alquran mbokkum jullit. yàlla nee na wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqu llaha inna allaha shadidul iqaab. yàlla moo wax ci kàddu boppam ni mooy alquran de, alquran laa la wax. yàlla nee na lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam andi na ko jox leen, moo xam muy ci alalu àdduna ak lu mu mën a doon, moo xam muy diine, muy sharia, muy ndigal, nee na lu mu mën a doon rek na ngeen ko jël te di ko jëfee. lu mu leen wax rek jël leen ko te di ko jëfee moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. waaye nag wa ma nahaakum anhu fantahu, nee na lépp lu mu leen tere ci seen mbiri àdduna ak ci seen mbiri diine, lépp lu mu leen ci tere bàyyi leen ko ba set ca wecc wecc wecc. loolu mooy waxi yàlla. yàlla nag mu ni wattaqullaha, na ngeen ragal yàlla. wattaqullaha gi li muy tekki dëgg mooy na ngeen ragal yàlla ci lii mu leen digal, ci lii mu leen wax. mooy lan? mooy jëfe leen ndigalu yonent bi alayhi salaatu wassalaam fu mu jógee, te bàyyi tere yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ragal leen ci yàlla. inna allaha shadidul iqaab, yàlla mooy na ngeen xam ne yàlla ku tar mbugal la, ku metti mbugal la ci képp ku weddi yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. loolu mooy laay ju njëkk ci. ñaareelu laay bi mbokkum jullit, yàlla nee na nañu dem ci suratu nuur. yàlla nee na qul atiu allaha wa atiu rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummila wa alaykum ma xummiltum. yàlla nee na ngeen topp yàlla. yàllaay wax de, yàlla muy na ngeen topp yàlla, topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lépp lu mu leen di digal ak lu mu leen ëndil. yàlla mu ni su fekkee da ngeen a lànk bañ a topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu ni bu ngeen lànkee bàyyi fi ay kàddoom, bàyyi fi ay ndigalam ak i tereem, na ngeen xam ni kat yonent bi day la ko war def na ko, muy woote muy leeral waxi suñ borom yi tabaraka wa taala, muy leeral jullit ñi fu ñuy war a teg seen tànk, la ko war def na ko. yàlla mu ni wa alaykum ma xummiltum, yéen nag li leen war mooy topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lépp lu mu leen di digal, te it wattandiku lépp lu mu leen tere. loolu moo leen war de, yàlla ko wax. yàlla nag teg ca mu ni wa in tutiuhu tahtadu, nee na li féeg yéen a ngi topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, na ngeen xam ni yéen a ngi ci yoon wu jub, yoon wi yàlla gërëmal boppam. li féeg yéen a ngi topp yonent bi, yéen a ngi ci la yàlla bëgg, yéen a ngi ci njub. yàlla teg ca mu ni wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin, nee na yonent bii di Muhammad la ko war mooy jottali gu leer naññ ci lépp lu ko borom bi tabaraka wa taala wax ni jottali ko. kon loolu leer na mbokkum jullit. ba ca des mooy nan la ñuy def ak laaye ji yàlla wax ni wa ma yantiqu anil hawa, yonent bi alayhi salaatu wassalaam du wax mukk ci bànneexu bakkanam. lépp lu mu wax borom bee ko waxloo, lu mu jëfit borom bee ko jëfloo. nu ñu def ak kàddu googu? nan la ñuy def ak googu kàddu tam nekk ci alquran bokkum jullit? yàlla waxaat na ci alquran ni ca suratu nisaa la ñu dem. yàlla mu ni wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah, nee na yónniwuma benn yonent lu dul ni dañ ko war a topp ci ndégalu borom bi tabaraka wa taala. amul benn yonent bu yàlla yebal lu dul ni dañ ko war a topp ci ndégalu borom bi tabaraka wa taala. bokkum jullit ñu delluwaat ci suratu nisaa ba tey. yàlla mu ni fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. yàlla nee na maa ngi waat ci sama jëmm ji man yàlla. yàlla wax de, yàlla mu ni maa ngi waat ci sama jëmm ji man yàlla di
du ngeen gëm yàlla mukk du ngeen gëm yàlla mukk yàlla du nangu seenu gëm yàlla mukk lu dul ni da ngeen a jël yonent bi alayhi salaatu wassalaam def ko muy seenu royuwaay def ko muy seenu delluwaay ci seen diine def ko muy seenu atte nga xam ne lépp lu leen réer da ngeen a war a déglu mu wax leen lépp lu lëj ci yéen da ngeen a war a xool ay kàddoom lam leen wax ngeen di ko def nee na du ngeen gëm yàlla mukk lu dul da ngeen a def loolu yàlla nag nee na li féeg yéen a ngi topp yonent bi ci ay waxam ak ay kàddoom ak ay jëfam nee na du ngeen am problème mukk ci seen adduna ak seen diine nee na du ngeen ci am benn problème mboolem lu ngeen di def du ngeen am benn problème li féeg yéen a ngi topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam summa laa yajidu fi anfusihim xaraja mimma qadayta wa yusallimu taslima dégg nga ko kon leer na foofu naññ mbokkum jullit bi lii alquran ju leer naññ la ci ni dañoo war a topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam topp sunnaam mbokkum jullit wallahi kenn munta wax ni damay doyloo alquran sëkk yam ci bàyyi fi waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam nañu xam ne képp ko fi bàyyi waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam na jàpp ne weddi na sun borom tabaraka wa taala yàlla nee na man yutii rasula faqad ataa allah nee na képp ku topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam na xam ni topp na yàlla subhanahu wa taala ba tey waxi yonent bi rek waxi yàlla rek laa lay wax de mbokkum jullit lii lépp ma la wax waxi borom bi la tabaraka wa taala mbokkum jullit nañu dellu amaat yar ci suñ diggante ak suñ borom nañu dellu amaat yar ci suñ diggante ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam lislaam benn sëriñ la am benn guide la am benn ustaaz la am muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam amul ci kenn ci adduna ku ñuy dellu di déglu ay waxam lu dul ci kàddug yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxi boroom xam-xam it li féeg mi ngi dëppoog waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañu leen di déglu di leen topp di ànd ak ñoom ca loola képp ku fi bàyyi waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam gëm sa gëm-gëmuk bopp dañu la fay bàyyi ak la nga gëm di déglu yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla sun borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ni walakum fi rasulillahi uswatun xasana nee na walakum fi rasulillahi uswatun xasana walakum nee na am ngeen te doy na sëkk ba mu leer naññi fi rasulillah ci yonentub yàlla bi alayhi salaatu wassalaam uswatun xasana nee na ak royuwaay bu mat sëkk bu rafet bu leer naññi kon loolu dafa wér mbokkum jullit yàlla borom bi tabaraka wa taala yonent bi alayhi salaatu wassalaam la ñu royloo yàlla borom bi tabaraka wa taala yonent bi alayhi salaatu wassalaam la ñu dégluloo borom xam-xam bu mag ba yàlla na ko yàlla yërëm imaam Malik daan na wax ni su ma waxee ngeen jël sama kàddu nattale ko ak kàddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu tolloo nee na ngeen ko jëfee te xam ni loolu mooy ndigal li nee na it su ma waxee ngeen nattale ko ak wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu am ak woroo nee na bàyyi leen fi sama kàddu te xam ni man maa réer kon loolu mooy li wér mbokkum jullit kon lii daal laa ne woon naa ko yëkkati ci ay kàddu teg ko ci vidéo bi nga xam ni dégg nañ ko nañu bàyyi xel képp ku fi bàyyi yonent bi ni duma déglu ay waxam duma ko topp duma ko déglu na xam ne kooka weddi na sun borom tabaraka wa taala ndax alquran ba alquran daj la ca ëpp lépp yàlla day wax ne nañu topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam te képp ku bëgg yàlla bëgg ko dama ne képp ku bëgg yàlla bëgg ko faw da ngay topp sunna su yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla moo ni qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhibbukum allah yàlla moo wax ci alquran wax ak yonent bi ne ko neel sa xeet wi su fekkee ne dañoo bëgg yàlla nañu la topp yow muhammad su ko defee man yàlla danaa leen bëgg kon ku fi bàyyi wax yonent bi ni doo ko topp bëggoo ko doo ko gis doo ko dégg xamal ni bëggoo yàlla te yàlla it du la bëgg lii ma wax nag waxi borom bi la tabaraka wa taala
mbokkum jullit maa ngi ñaan yàlla sama borom tabaraka wa taala yàlla nañu wan dëgg mu leer naññ ci sunuy bët sunu xel ba noppi may ñu wërsëg ñu topp ko topp gu wér topp gu leer ba keroog ñu fi jógee maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu wan ñu ay neen ba mu leer naññ sunuy bët ak sunum xel damay ñu wërsëg ñu mën ko wattandiko bu baax a baax a baax yàlla nañu yàlla musal ci lépp loo xam ne da yàq sunu pas-pas yàlla na yàlla gindi ñu gindi mboolem koo xam ne ku réer la yàlla na yàlla delloo siwaat jullit ñi réer ñépp teg leen ci siraatal mustaqim yoon wam gërëmal boppam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh